مفاتيح البشر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. bëgg-bëgg ci sëriñ bi ak seenu taxawaay ci liggéey sëriñ bi ci anam yépp ñu xam ko bu baax moo waral bu waxtu wi jotee ci at mi muy waajal weeru koor yaay faal yi dajaloo ngir fas yéene ñëw ci Serigne Mor Diagne xaadimu asnal xadim jox ko sukkaru koor ngir barkeloog ci weeru koor wi may indi benn leeral ci sëriñ bi ni ko daaw ba ren lu bari xew na fi daaw ba ren yaay faal yi yokku nan daaw ba ren yaay faal yi gis nañ seen bopp ci liggéey bi ànd kook seen jëwrin soxna si liggéey wadd tey liggéey baa ngi nii di ko jox sëriñ bi liggéey bi nag yaay faal yi ñooy dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di jaayante nu ñu toll rek ñu wut ko ay jumtukaay ngir jox ko sëriñ bi defe naa ni liñ joxe ren moo ëpp liñ joxe woon daaw kon gis nañ ak yokkute bu baax yaay faal yi ni mu tolloon daaw ren yokku na 300 yaay faal ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ñoom ñoo booloo ànd ak sëriñ bi gox bu ci nekk yaay faal yaa nga fa di doxal liggéey bi bàyyi ko ci ahlu jaalibatu maraaxib kon lii taxawaayu jaalibatu maraaxib la sukkaru koor bii ñu jox sëriñ bi waa daayira bi ñoo ko jox ndax yaay faal yi ñu ngi ci biir daayira bi kon daayira bi ak yaay faal yi ñoo ànd nekk benn lii nag ñaari saaku ceeb la ak ñetti saaki soble ñaari tàndarma ak ñaari sooy mayonnaise yu 5 kilos yi ak benn soo beurre ak ñaari 20 litres muy 40 ñaari bidon ak ñaari saaki sukkar boole kook enveloppe bu ñaar fukki junni loolu lañ fas yéene jox sëriñ bi ci weeru koor di ci sàkku nag sëriñ bi nga dolli ñaanalaat yaay faal yi bu baax a baax a baax yéene ji ñu am ci yow ñu yàgg ko ànd ak yow am nañ pas-pas am nañ yéene ji am nañ bëgg ndax lii nga leen ànd ak ñoom ci liggéeyu Serigne Touba defe naa ñoom gis nañ seen bopp ndax liggéey bi am na liggéey bu métti bu xaw a métti sax nga jox leen ko ñu nekk ci muy garab yi nga xam si da nga ko joxoon waa dëkk bi nga tegoon ko ci loxoy soxna yi ñu koy suuxat ñoom seen kemtulaay kattan ñi ngi koy def di ko arrosé sa ndigal bu du woon sa ndigal moom bàyyi nañ ko bu yàgg kon ñoowul rek la ñuy déglu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen boole ko lii ak yeneen kon sëriñ bi yaay faal yi luñ la bëggee yow bëgg ngeen ko lu ko raw te xam naa ni yaa ngi ci ñoom jóge ci ñoom man xam naa ko yaa ngi ci ñoom te yaa ngi ci ñoom loolu nag ay junj la te bàyyi woo leen te da nga ànd ak ñoom fii ba ëllëg kon na ngeen xam ni sëriñ bi mooy sëriñ bi sëriñ bi mooy sëriñ bi nan yem ci sëriñ bi tàmbalee sëriñ bi kon nag dañuy jël enveloppe bi jox ko Baye Ibra mu jox ko sëriñ bi kaddu gi nag jëwriñ lañ koy jox soxna si liggéey wadd bu noppee ñu jox ko ki nga xam si moo yor seen kaddu muy soxna maam Jaara Jaw
bu noppee ñu jox soxna Maguette Mbodj mi nga xam ci moo jiite étudiants yi incha allah rabbi. Baye Ibra yaay faali kat ñoom it am na lu ma wax nee na seen xol sedd na si yow lool fu nekk nga ànd ak ñoom gis ngeen li ngi leen di soññee ci liggéey bi ñu ni ñoom it danañ barkelu ci weeru koor jox la ko ngir barkeloo ko ci weeru koor ñoom yaay faali enveloppe bi yaay faali ñoo la ko jox yow Baye Ibra bismillah. bokki jullit yi bokki taalibe yi fi teew ñu leen di nuyu di am mbégte xol bu sedd ak xel mu dal ak yaakaar ju dolliku xanaa kon soññe rek cay war a topp ak tàllal suñu loxo déglu ñaan ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Amar Diagne way juru Serigne Mor xaadimul asnaal xadim di leen nuyu ci turu kilifa yi Njaañ gépp waaye di xamal ne leen kaddu gi ñu jóge ren dey muy sunu ubbiteeg waxtaan ba ren di jeex ndeek fekke nan ko te tal ko muy li sëñ Mor di faral di wax naan damay xalaat waaye ndeke xalaat li muy am solo bu dee bu baax ba jëfe ko da ko gën a tee am solo Baye Moussa Ka dafa wax Cheikh Abdoulaye Mbacké na ko alhamdulillahi am doon cant war na ma man cantum mbindeef mi ci yow Cheikh Abdou maa koy jotal cant gi Cheikh Abdoulaye war a sant jaam ñi nee na moom moo koy jottali kon doy na sant yàlla nun day sant nan bërki démb sant nan démb waaye gërëm nan tey ndax lu ne mënees na ko tëppale baa ñu lijjanti ko baa ñu wor ko ba mu des maa fekke nun nag dañ leen a bëgg a xamal tuut ci bërki démb ak démb ñu boole kook tey sant yàlla war na leen waaye sëñ Mor mii de sant na yàlla nanu xam li nu am ngir ñu mën koo jàpp way juram sëriñ Amar day faral di wax ne am ko ca xamoo ko xam ko ca am ko da koo gën boo amee loo xamul da nga ko dul fonk te nit lu mu fonkul du ca mën a jëriñu boo xamee loo amul xam ngaay tax ñàkk ga day tax nga di ko wuti da nga ca sonn door ko am te nit lu mu sonn am ko dana ko téye te nit lu mu am téye ko mën na koo bañ a ñàkk kon li nu am mooy lan Serigne Baye Diagne maamam dafay tombe woon ak Serigne Fallou Mbacké sopp ko lool gëm ko lool waaye doon ko roy nag Serigne Fallou bi mu fiy nekk ci li ngeen fekkewut yoon wi daa mel ne indépendance la woon waaye baatinub Sëñ Fallou ak yaatoom àgg na ca lu neexu murit jëfe lépp Sëñ Fallou boole rafetal foofu la sëñ Baye Diagne nekkoon nun ñu fi njaañu démb bërki démb ko fekkoon Sëriñ Baye yoroon na ku ne waaye yiiroon na ñëpp nekku Sëriñ Amar daa tombeeg nekku Cheikh Abdoulaat Cheikh Abdoulaat lu jëmu ci yàlla Cheikh Abdoulaat jëmu ca ku ca noppee jëm mu teqale ko yow bàyyi la jëm ca yàlla mas laa wut ak kenn ci lu dul ak njub ak tege ci yoon mas laa wut ak kenn ci lu dul ak njub ak tege ci yoon sëñ Amar ñëw tege foofu ba tey jii muy wax ak yéen koo mën a doon boo melul ni sëriñ Amar mel mënoo jox soog sëñ Amar teeg suba mas laa wu ko kenn kon nanu dollee xam li nam sëriñ Mor mii les Seex Saaliwu Mbakke waxoon tombeeg mu nekk ci wanagam wala ci biir njaboot gi loolee lay dund ndax loo nampul mënoo koo tokkamtiku loo jàngut mënoo koo tari sëriñ Saaliwu daa wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi wax na nag la fi mag ñi amee woon dara jógu fi ku ko ñàkk yaa ko wutiwul nan ko wute woon sëriñ Saaliwu ànde wut ak ñoñam na Seex Fallu Mbakke ànde woon ak mag ña di yiiraale kenn ci lenn ànde wut ak ñoñam ni sëñ Abdoulaat ànde woon ak kenn naan la defal nii ku jub ci moom rek waag see mu defar la ku doota defar du jëm fi moom
noonu la sëñ Mor àndeek nun ndax xam nañ ko koo gis ci mbooloo mii gëm sëñ Mor ak ñi topp sëñ Mor koo naan ci lu tax diw di ànd ci mbooloo mi wala bu dul woon di diw mi kenn sañaaliwu ko ku munta jub rek doo ñëw kon yéen ñi yàlla boole ci mbooloo mii topp sëñ Mor war ngeen a xamaat yéenay ñan bi ngeen ko nekkee ba pare te jàpp ko nag ca bañ a geesu sëñ Bay Jaxate daa wax ne bul déglu kenn jëfal bul geesu kenn dawal bul déglu kenn jëfal ji mooy lu baax bi ko nit ñi jëf ñàkk gi jëf mun la ca may dara bul geesu kenn dawal mooy yu bon yi bu fa nekk lenn dawal yow ndax nga raw foofu la sëñ Mor ànd ak noonu bërki démb dong nag dong daf noo war a doy sernde bu ñu déggee wax ja nun la Baye Moussa ko waxoon sëñ Abdoulaye rek jëfkat moom bu dee jëfit waxkat sañ a mën a biral nag nun danoo am défaut bi mooy lu ñu dégg dañ koy jéem a xam te buñ ko xamee dañ koy jéem a topp danoo dem ci sëñ am sa ànd ak ñenn ci yéen ñi ci des dégg ñu wax ne sëriñ Mor Xaadimul Xaadim lañ fa yóbbaale woon mu téye lettre ba ko sëñ Mor jox génne addiya ja fab xottu lettre ba di bind jërëjëfalam akuk cantam ne ko sëriñ Mor Xaadimul Xaadim sëñ Mor ko dégg naa ñu koy wax de mu ne ko ñun koy wax de daa bari kon ndekete fa muy jële yonent bi ñi ko doon liggéeyal bari na waaye Xaadimu Rasuul jëwriñu yonent bi sëñ Tuubaa dong ko dégg lan moo ko waral kon daa gën a sell ña doon liggéey wala mu gën leen a sellal kon bu sëñ am sa waxee sëñ Mor ne ko Xaadimul Xaadim ji yaatu na bu ca tegee asnaa ji te asnaa di firi sellal kon sëñ Mor daa gën a sell ñiy liggéey ci ñiy liggéey sëñ Tuubaa wala da cee gën a sellub liggéey taxaw seetloo ngi foofu jaañ yal na nga yàgg ci wér ku ànd ak ku sell nag ba kilifaam ku sell seere la ko lu dul sellal boo ko defee yaa ngay tilimal ca noonu xam ne paanuk soow toquk deret da koy yàq waxoon naa leen ko danaa leen ko waxaat naa leen ko dollee waxaat ca duñ tàggoog di leen ko wax feeg ñi ngi fekk ku jóg ne damay baax iblis jóg ne du fi amee ci yonent yi ba léegi rawatina ndaw rawatina jigéen yéen ngeen jóg fas yéenee baax ànd ak ku baax fas yéenee def lu baax rikk waay bu leen geesu kenn bu leen déglu kenn nekk leen ci lii ngeen nekk Amar Wade wax na ko léegi ku ne xam nga heure bii daaw bi ñu fiy teew ak heure bi tey lu ci gën ci yow diw yow mi tooge nee kon ànd ak ku baax noonu lay mel ñaan bu nangoo borom da ko war a yëg ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm daa guddi ba mënunoo guddal ndénkaan yooyu dañ leen ko mënu woon a bañ a dénk la ngay dow di jëmi ca àll ba bu la jegee nga mën a sëgg fab ko boo sàgganee bay daw da ngaa nar a yendoo mar waaye taxul nga am la ngay wuti kon mbay sa wewu tànk nan jàppaat dëkk bii noom xam ne roy la ci pàkku Touba bee ñu yaakaar nan jàppaat sunu sëriñu njaañeen si noom xam ne royaa kon lan ci waa kër sëriñ Touba kon nun roy ak topp gi lekk nu ci war nan ko def nun nag sant nañ leen gërëm nañ leen ñoo ngi leen di ñaanal kii nag damay wax sama digg ak moom yéen ngeen door a xam fu ngeen cey jàppee damay wax ne Cheikh Moussa Gouwe sama sëriñ way maamam sëriñ Bay Jaañ moo ko jàngal alxuraan sëriñ Moussa nag xam naa ci moom fulla goo xam ne ak doonu mbakke kum ne yow a yow ci lu mu wax ne la Baye Mbay maamam dama ko fekk dafa maa fekk ca Mauritanie ànd ak sëriñ Amar Jaañ ak sama nijaay Mbay ñaan yal na yàlla yërëm ko yendu sama kër ñu añ naan attaaye mu ne ma damaa defee ne kat dañuy gont balaa guddi ndax noo bëgg bu subaa rek ñu teel a xëy booba 404 bi mu yor 7 place sëñ Amar mee koy conduire ma sëgg fii noppam moom sëñ Mbay déy ko lu bari mu siggi na ma njaay dara jotul bay wees tey damay wax ne gannaaw yàlla mi nu bind ak way jur yi nu feeñe ci ñoom lu nekk ci noonu sëñ Amar a ko ci def daf maa soloon mbubb mu gudd mu ma ëpp ca sañsee mbubb mu gudd neexut rafetul ndax da lay teqatal ca ku sañsee fakk solu mën ngaa daanu baa nga fagg waaye sëñ Amar daf ma koo wogal ba laalut suus yal na yàlla yàggal ko ci sunu kanam ci wéral ko sëñ Mor mii keroog ba tóojjee wàcceeb liggéey ma wax ko Cheikh Moussa Goube mu ñëw ci jullikaay ba ma agsee fekk naa sëñ bi toog sëñ Mor mii toog fi kanamam sëñ Mor ne mu bàyyi bi rek wuyul sëñ Moussa ma ñëw sëgg sëñ Mor dellu gannaaw toog nee sëñ Moussa ne ma fonkal ma Morum Amar mais man a gees sëñ Mor ne ko wuyul sëñ Moussa mu raamaat ñëw toog fi kanam sëñ Moussa ne cell moom sëñ Mor ma ne cell sëñ Moussa ne cell ab diir ne ko li ma ko wax moo tax mu wol dama ne ko fonkal ma Morum Amar mais
ma ne ko sëñ Mor jàppale ma fonk la sëñ Moustapha ngi ci juróom-ñeent fukki at maa ngi ci juróom-ñaar fukki at ak benn am na doom yu góor ma def taalubeem mu di ma dénk sëñ Mor mii ma dëkkal ci Njaañ kon yéen ñi jóg yem ci sëñ Mor ci gëm sëñ Mor topp sëñ Mor war ngeen a xam ki ngeen topp ku mu doon ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm Amar jërëjëf la ma la waxoon teg njaal benn fàtteegoo ko yàlla na ci yàlla jàpp keroog ba nga dooree lii laa ne la tuuma soflu na la tuuma nag dee su ko miim yàgg koy dindi ndaw lu góor di liggéey ci xaalis ci dëkk ba nga dëkk yor soxna woo ay jigéen ñii di soxnay jàmbur ñii di njabootu jàmbur ne leen kaay ñu liggéeyali yàlla tuuma soflu na la bu yàggee ca dara weddiwu ko yaa ngi ci dëgg yàggay miim tuuma waaye lu la fa kastal yàlla tere yéenewul la ko ña ëpp ci nit ña ca ña ca ëpp ca doxiwul lu baax duñ bëgg seere nit lu baax xamoon naa ko donc ak lii taxoon moo tax ñu mu doon ko def lan la cay tegal ndokk nag ba nga jógee ngir dëgg jóg ngir sellal jëm ci fu sell ba yàlla teeru la gàttandu la ak sëñ Mor ba téye la say wagg yàlla boo daanu yaa ngi ñi gàndal barke Mustafa al Karim Baye Ablaye jërëjëf ñang da ngaa seere woon loolu ndaw ñëpp war nañ koo dégg daf ne moom mii ba muy ànd ak sëriñ Mor mii am na nu meloon ndaw la am na fu mu jaar kon na buul waaye tey jii xam na fi mu toll xam na fi mu nekk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di ziyaare bu baax a baax waaye dañuy jiital ci nuyoo bi suñu soppee suñu xarit suñu wéeruwaay muy Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xadim Diagne di ko ziyaare bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na fanam bi gudd tànd ku wér di ziyaare Baye Fall yi toog di leen nuyu di leen ziyaare bu baax a baax waaye di nuyu tamit yaay Fall yi toog su ma nee yaay Fall yi nag dama ciy jiital suñ mag ñu baax ñi nga xam ni fu ñu jëm mu ñun ak ñoom ñooy ànd bu ñu gëstoo gis leen waaye bu nekkee ci kanam it bu ñu xoolee gis leen ñuy ay mag ñu baax di dalal suñ xel saa su ne ndax gonekat bu àndeek mag di liggéey mag ma gën koo sawar soññi na ko kon ñu ngi ne la ñaanal yàlla fépp fu ñu jëm rek yàlla nañ fa yàgg ànd ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal yaay Fall yi toog yaay Fall yi kat wax dëgg yàlla ànd na ko mat a àndal waaye ñoom it jàmbaar lan lool ci waar wi kaddu yi ñuy yëkkati nag lot nañ ci lool ndax dama leen di faral di wax ni man bu dee daayira mën naa caa wax fu mu mën a doon ci àdduna bu ngeen ma fa tegee ma wax waaye bu ma jàkkaarloo ku baax ki moom wax day metti ci man lool bu fekkee nag yoonu murit moom ndigal jëfe rek waaw man ndigal moom jëfe rek laa ci xam sëriñ bi ma di la wax ni yaay Fall yi toog ñu jublu weeru koor ñu ni dañuy indi sukkar koor indi la lii Diagne waaye toogaay bii tey rek ku ci jàng xam ni yoonu Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ndax toogoon nan fi toogaat fi del fi toogaat tey kon toogaay bi rek ab soññee la man nag samay kàddu tey soññee rek lay doon du gudd ndax sëñ bi yaay faral di wax ni su jëf teewee kat wax moom daanaka jëriñatu fa dara te Diagne macha allah jëf feeñ na yaay Fall yi dajale seen addiya ni dañuy joxe suukar koor Diagne indi lii waaye leer na ma ci barke borom Tuubaa tàmbalee ko ci man mii di leen waxal ñu jox ma seen kàddu mooy muy benn bu ñu amoon gileem akub sëfam tey Diagne yee ko fii kenn ci yaay Fall yi toog muy xale muy mag koo ci xool pas-pasam tey wala nga laaj ko lan mooy gëm-gëmam kenn ku ci nekk àgg nga ci ni man Serigne Mor jaral na ma yeewal ko gileem kon loolu dara wecciwu ko ñi li ñuy def gëm nañ ko man min jiital nag du dama leen a man de déedéet
du njàmbaar de déedéet ndax fu nu daje rek bu ma juumul sax ñoo may man ndax jiital nit ba pare fakkataloo ko amu ci kenn ku jaar sama tur bi jëwriñ rek lay dégg mooy leen diis na de waaye xanaa sama waa ji jàppale ma ci rek ñeme naa ci de ndax ki ma àndal am naa wéeruwaay kon Jaañ dootuma la wax yaay Fall yi ñaanal leen loolu moom dootuma ko toog fii di la ko wax ndax ñemewuma ko fi ma ko teg mooy barki de moo Njaay amoon nan réunion daayira fii ci tëgg gi xam naa ni mi ngi ci mbooloo mi ngi may dégg mu wax ni man demee ba réunion bi jeex moom mu yëkkati kàddoom wax ni li tax may yëkkati sama kàddu gi damaa bëgg yéen yaay Fall yi fu ngeen jàppoon sëriñ bi rek na ngeen fa jàpp fu ko raw ndax ki ngeen àndal de xamu leen ko ndax man de dafa am fu ma jaar ak moom ñun ñëpp ñu ngi toog di dégloo mu ni ndax koo xamante ni da ngaa feebar bay génn sa kër yaakaar ne boo demee doo dellusi ma war mu nee na moom mu woo sëriñ Mor xelam nekk ci sëñ Mor mu woo ko ni ko man da Jaañ wax koy waxam ba pare ni ko damaa sonn loolu damay faju ji nag mu ni ko boo demee ba ñëw nga woo ma xam nga ki nga xam ne yow yaa ngi génn defen doo dellusi am ko ni la boo demee ba ñëw nga woo ma moom nee na xelam dal kon mën naa ni kooku sëriñ ma faj na ko te demut ki yaakaar ne bu demee du dikk nga ni ko boo demee ba ñëw woo ma loolu kay doy na soññee sëkk ak mag mii toog xanaa war naa leen cee doy man mii toog war naa cee doy ku ne ndax man su ma ñemee jël ab rajo nii micro nii téye ko di wax ay appareil tim ma ñemee jël sama legit gii naan addiyee sëñ Bamba ñu di ma jox may sotti xam ngeen ni ku ñeme dañ laa déy du man de dofuma jënd jàpp ma du ma jaayil te gàttuma xel xam naa ni bu baax ki man dal mooy kan moo tax lu ma dugg ñeme naa ca te lu ma def tey bu subaa ma yokk lu ma def tey rek bu subaa ma dugg ca la ca des ndax lan xam ki ma àndal damay wax ni Serigne Mor kenn du moom Jaañ moo baax ci ñun wallahi lazim moo nu jàppale moo nu téye ndax fekk doonu dara xamut lu dul liggéey yi ñëw tëdd liggéey tëdd rek man laa xamoon xaw ma woon kenn aw ma jëmukaay aw ma fenn Serigne Mor Jaañ xaadimul asnaal xaddim def ma nii ma mel tey kon jërëjëf sëñ Mor ñuy ñaan nag képp ku fi toog nga ñaanal Serigne Mor Jaañ mii tey mu yàgg fi lool Jaañ ànd ak wér ndax su fi yàggee te wér de giñ naa ko ci Seexul Xaadim xaw ma danaa ko fekkeem déet waaye Jaañ danañ ko dégg feneen kon moo tax ma ne leen dootuma toog ci kanam sëñ Mor naan ko ñaanal la yaay Fall yi ndax ni ma amee gëm-gëm nii yaay Fall yi ñu ngi ci sëñ Mor noonu laa amee gëm-gëm nii yaay Fall yi sëñ Mor mi ngi ci ñoom ndax ki nga xam ne foo ko woo sa aaja faju mi ngi ci yow boo ko woo nattal sa bopp ci moom man damay natt sama bopp ci sëñ Mor mi ngi nii musuma ko woon ni ko sëñ bi tey da na damay natt sama bopp ndax li ma nekk ma xam mooy man maay kan damay toog jaaxle ma ne ah barkeb Serigne Mor Jaañ Xaadim la ma ca bëgg lépp damay fekk billahi wallahi toog naa ca sama bitik di liggéey ba ci yàgg yëkkati benn kees jiit fett ma mel na ku tàqali koog sama sago man dana ni ah lii metti na de moo du pen rek ñoom ñëpp ñëw ku ne lii lan la may leen man di jiite ba fett te man damaa bañ lool heure bi del si rek lay wér de xaaral ma tëj dem ñibbi ñu ne indi kii ñëpp ñëw mocc ma ne ay waay sama waaja sëñ Mor Jaañ Xaadim foo ne barke Cheikhul Xaadim li may wax ak ay dëgg ma ñibbi ci sama kër laaluk basan tëdd sëñ Mor mii romb ca bitti demoon kër Issa Sarr njagawaat ne ko yow de am na ku tëdd fii ci kër gi mi ngi nuy bëgg a rey ak yuuxu jiite ko fet xanaa kon ki ma woo man ñëw na wallahi lazim moom moccal ma ko ma dem jëli jinjeer ja ma doon dëbb ca garas ñëw di ko dëbb ci kër gi ak yeneen yoo xam ne fii duñ ko fi toog di ko fi wax te lii nu fi waxet xam nga lu ñu ci jublu soññee ngeen xam ki ñu àndal mooy kan bu leen tiit bu leen raf bu leen jaaxle wallaay bu leen gestu mbir mi gestu du tax nga boo gestoo doo dem de kon sëñ Mor dama naan la sa yaay Fall yaa ngi nii dootuma ni ñaanal leen ndax sëñ Mor ku ànd ak kuy liggéeyal Serigne Touba ban takkal ko garaat man garaat laa ko mën a tudde ndax daaw
dañoo sukk ci sëñ Amsatu borom Jaalibatul Maraaxib mu ni sëriñ Mor Diagne xaadimul asnaal xaadim mii maay moom mooy man nu dellu fii te dellu si di liggéey tey nu dellu sukk sëriñ bi sukk ci kanamam mu wutal ko tur xanaa loolu garaat la muy liggéeyal sëñ Bamba ma wutal la garaat moo tax Diagne tey solunu déguisement bu bula bi mooy daayira bi solunu ko xam nga lu nu sol tey ni bi nii xitmaa lan fi indi di la wax ni tey der gi lan takk lii laxasaay gi la nii waaye kenn ku ci ne ci ñoom ñii toog am nga ci musóor am nga ci laxasaay gi ngeen di takk ba mu dëgër man damay takk der gi bu ma fi jógee ak der lay wuti ndax xam naa ne liggéey baa ngi doo ko tàmbali te liggéey bi jot na nag waaw ndax koy ànd ak sëb sëriñ ban takkal ko médaille yow waa xam nga ni yow la nga defoon lépp bu ko xool wallahi liggéey baa ngi doo ko tàmbali man ne maa ngi doo ko tàmbali te bu ma bàyyee wallahi lazim dañ ma denc kon sëriñ Mor jërëjëfati maa ngi jéggalu nag ci kaddu yi dafa fekk ni mënut a ñàkk ndax yaay Fall dañ maa dénk seen kaddu ma war koo jottali waaye bu ma sañoon day Diagne boo toogee sama kaddu gi du jóg ba ca kaw maa ngi wàcce sama kaddu di jéggalu nag ci kaddu yi lépp loo xam ne rek dëng na yéene jee ëpp ak xër gu ma xër ci sëriñ bi maa ngi jéggalu bu baax Diagne jaay naa sama lépp nag jëndale ko jaay naa sama lépp jëndale ko te billaahi danaa ko fesal jaay naa sama lépp jëndale ko sëriñ Mor bëgguma dara ndax yow namuma dara it ndax yow jaxlewuma dara it ndax sa jëmm ji kon jaay naa sama lépp Diagne jëndale ko yàlla nga fi yàgg te wér Diagne jërëjëf. suñ borom bi jox na leen ko sëriñ bi yéen dong ko fi bàyyi seen bis bi lu ko ñor la ba fu mu ñëwee rek bàyyi na leen xel jëwrin jërëjëf sa kàddu yi dugg na ci xol lu génn ci xol nag ci xol lay dellu sa der googu ngay wax boo ko wax woon xam na mi ngi ci yow te takku der dafa yombul bari ñoo xam boo leen joxoon der moom duñ ko takk boo demee bay takk der am na lu nekk ci yow waaw takku der di dem yor sa leget di dem di dox sa këll nga doon soxna am na ñoo xam mënuñu ko kon li ngay wax loo gëm la te lu nekk ci yow la yàlla na nga yàgg a jiite yaay Fall yi soxna maam Jaara Jaw bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala ñu ngi julli ci sangu-sangu yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu yaakaaru tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool waaye tamit di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mountakha Mbacké yàlla guddal fanam wéral cëram ba yéene yeeg naal yëpp rek mottali ko di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi ci jataay bi waaye di jiital sunu sang bu tedd bi muy Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xaddim ñoo ngi koy nuyu di ko ziar waaye tamit di ko ñaanal yàlla na fanam yu gudd te cër yi wér ba yéene yi nga xam ne maam yaa ko amoon ak bàyyi mu boole lépp mottali ci barkeb Cheikhul Khadim di ziar képp ku yaay Fall rek te teew ci jataay bi waaye tamit di jéggul ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci kanami kilifa yi ak suñ kanami waajur yi ñu ngi koy tuub bu baax a baax comme ni ko jëwriñ waxee rek daa xam ne day loo xam ne mënut a ñàkk ndax kàddu gi lañ ñu dénk kon nag ñu ngi koy tuub bu baax waaye di tuubal suñ mag ñi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo muy ay kilifa ñu dagg seen yitte ngir suñ jëmm yi loolu tamit ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax waaye di ñaanalaat suñu mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw nekk suñuy waajur ba pare ànd ak ñun ci tool bi ndax saa su ne buñ gëstoo gis leen ñu naan ñu nii la ak nee la ndax xidma gi fu mën a toll ñoom lañ ci àndal buñ demee seen i kër ku leen fekk seen i kër seen i goro seen kaw lañ leen di teg yaakaar naa duñ sëgg di raxas te buñ demee ci xidma gi doo xàmmee kii mooy mag kii mooy ndaw ñun ñëpp ay xidma kon xam nga ne loolu ak sant yàlla la te lépp rek kenn waralu ko muy suñ jàmbaar ji comme ni ko Cheikh Sidi Gaye waxee yaakaar naa foofu duñ fi dugg ndax moom li mu fi leeral lépp mat na sëkk Diagne mat na sëkk tamit Sidi Gaye kàddu yi ñu ngi koy rafetlu bu baax yaakaar naa liñ bëggoon a wax lépp duñ ko mën a wax ndax sa kàddu yi ëmb na lépp ñu lay seereel moom ak njàmbaaram muy sunu jëwriñ di soxna Sidi Gaye Wade wallahi Diagne saa su ne mi ngi ci suñ kanam mi ngi ci suñ ginnaaw
boo ñu gisee ak boo ñu gisut am na jëwrin ju mat jëwrin muy soxna Sidi Gaye Wade wallahi ñoo ngi koy ñaanal te xam naa ne lii may wax nii damaa yor kàddu gi rek waaye yaay Fall yëpp ñoo ngi koy wax ndax ñëpp ko bëgg ñëpp ko sopp ndax Pastefam barki Serigne Saliou man dama naan ko yow yaay sama idole man dama ko yeb sax jëwrin gi ñi di ko woowee man dama ko woowee tur wu nekk laa koy woowee ndax yeb ko wallahi mu mate ko lool ba pare oyof tooyu nag ak oyof ba ci màjjal mii jàll nga xam ne alxames ñun la àndal nekk suñ kanam billaahi yor leget gi di ko jaayante kon xam nga ne loolu noonu wax dëgg fa yàlla am yombut kon ñu ngi lay sàkku si jaañ nga dolli koo ñaanal may ko wér ak gudd fan ba saa buñ gestoo rek di ko gis wallahi saa buñ gestoo di ko gis loolu ñu ngi la koy dagaan jaañ waaye di ñaanal suñ jëwriñ yi nga xam ne mooy suñ jëwriñ yi góor yi muy sëñ Mbay ak sëñ Amar Wade ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax saa su ni ma wax ko ndax sëñ Mbay mii ci kër gi la bokk bu ko neexoon day toog fii ñëw di ko joxe àddiya wallahi waaye jaañ defu ko ñun la àndal si xidma gi ñu beralaat ak cant tamit kii nga xam ne mooy jëwriñ Amar Wade ndax yaakaar naa ne tey jii moom mii bu génnoon ci yaay Fall gi toog nee kon du ma ne mbooloo mi duñ fa dajale ndax mbooloo mi dinañ ñëw waaye lii ñu fi indi kon duñ ko fi indi ndax yaakaar naa mën na ci loo xam ne ñun mënuñu ko mën na ci loo xam ne mënuñu ko te tey bu ci génnoon dëgg fa yàlla dina suuxe kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ba lépp lu ñu jàppale ren rek bu déwénee mu mën lu ko ëpp yàlla may ko wér ak kàttan ndax saa su ne luy jëmale suñu yaay Fall gi kanam moom lay xalaat moom lay jëf ci suba rek dama ko woo mu ne ma damaa génn de ci seen yitte rek laa nekk koo xam ne ci ñun lay xëy di ci gont kon kooku ñun wax dëgg fa yàllaam ñun amuñu fayam jaañ nag ñu ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax ñu ngi tuubaat bu baax nag te jaañ ñu xamal ne addi yi ñu fi indi xeeb nañ ko waaye it xeebuñu ko ndax yaakaar naa ne ñun li ñu dajee fii di la indil ay addiye ci at mi bari wut de lu néew la te ci at mi li ngay dajale ay addiye di ko yut waa kër Sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll kon lii ñu lay yut du dara lu dul feddali ak cofeel ak bëgg gin am ci yow waaye lii du dara ndax barki dem nga jóge ci sëñ Amsa ba mu tudde waat la Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xaddim suba incha allah nga war a yóbbu addiye Maam Seera Fall kon kooku xam nga ne saa su ne mi ngi ci ndigal dafa am menn mag mu Serigne Touba joxoon ndigal mu liggéey ko ba mat ñëw di ko jébbal sëñ bi mu jébbal ko sëñ bi ba pare génn di dem ba ci biti nee na mu toog di jooy nee na di jooy yu metti ñu fekk ko fa ne ko waa looy jooy mu ne man damaa xamul tey lu ma def sëñ bi ba ma jébbal ko ay addiya te joxaatuma ndigal ma yóbbaale moom loolu moo ko naqar nee na ba tax muy jooy kon moom mii jaañ fa la nekk ndax ndigal lu mu génn rek dugg ca la ca des waaye yaakaar naa yaay Fall yéen a ngi koy xeeñtu ndax yéen ndigal lu ngeen génn rek dugg ca la ca des kon loolu ak sant yàlla la kon nag nañ takkaat der gi comme ni ko soxna Sidi Gaye waxe takkaat la xasaa yi doolee xidma ndax liggéey bi mi ngi ci kanam yaakaar naa day doog a commencé rek mi ngi ci kanam kon nag ñu ngi tuub bu baax a baax si kàddu yi di ñaanalaat Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xaddim fanam wi gudd lool te cëri wér yàlla na dund la yonentu la noohin dundoon wala mu dund ab xaaj jërëjëf. laa ilaaha illallaah Ndeye Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen bokki jullit yéen bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te li leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru Mbakke di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér moom itam mu yàgg fi lool ba li mu semba liggéey Sëriñ Tuubaa mu àggale ko di ñaanal sunu kilifa ci Njaañ gépp nag Sëriñ Amar ñoom ak Baye Njaga ñoom ñëpp rek bàyyiwuñ ci kenn ñi ngi ñaanal ñëpp di leen sàkku ci ñoom ñaan di ñaanal nag suñu jëwriñ ji toog moom itamit Sëriñ Mor Diagne sëñ Amar li nga ma sant dafa xaw a dis lool de ndax sëfub gile moom ci murum mbaam da koo ëttanul boo ko sante rek day xaw a diis di ñaanal nag Serigne Mor Diagne nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax moom li ñuy wax yàgg fi ndax loo fi yàgg rek day gën a neex kon nag na fi yàgg lool te ànd ak wér
ak nun ñi ma ko àndal ñëpp rek ci barke borom Touba Mbakke ak njaboot gépp liggéey bii ngay wax nag maa ci gën a xeebu maa ci gën a néew doole maa ci gën a ñàkk solo gën cee ñàkk pas-pas ñi ma ko àndal day ñoo def lépp ñoo liggéey bépp ba mu sont ba nu ko tàmbalee nag sunu jonni yàlla tey ba nëgëni sii day ñoo ma ci man ñoo ma ci ëpp pastéef xëy na bopp daa mun la ñàkk ci aw yoon de waaye daanaka duma ci leen lépp de ñoo ko def damay ñaan nag ci barke borom Touba Mbakke mu baax mi yàlla na nu yàgg jox liggéey Serigne Touba Mbakke bi nu yàgg koo liggéey ci anam ya mu ko bëggee ci barke borom Touba Mbakke ba jébbali ko sëñ am sa ca kan anam ya mu ko bëggee moom itam ndax lii de lu sedd ab xol la wax dëgg yàlla ndax koy taxawaalu rek jëmoo fenn amoo wéeru waaye di foo dara lu dul mel ni ab balla puy de bu ñu la joxee liggéey Serigne Touba Mbakke dangaa war a sant yàlla bu baax nañ leen doolee sant yàlla bu baax te doolee takkaat sunu laxasaay comme nii ko sunu gone yi waxee rek jàmbaar lañu lool kenn du ñoom kenn du ñoom lépp ñooma mag ñëpp noo ko bokk ànd defar ko ànd ko gone yi dooli leen a ñaanal bu baax sunu borom yàlla may leen kartan ak wér gu nu mën a liggéeyale Serigne Touba Mbakke ba fu ngeen geesoo gis nu fu ngeen nu woo nu wuy ji fa ndax loolu rek mooy dëgg jërë ngeen jëf wax ji moom dama ko mënul de daa mun la ñàkk nii Amar wax ma ko rek waaye nag maa ngi jégalu lépp rek jërëjëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi tedd yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi jotaayu islaam waaye nag di jotaayu murit di ci ndokkeel suñu bopp bu baax di siyaare ñi waral jotaay bi di yaay faale Serigne Mor Diagne xaadimu asnal xadim waaye nag di jël nuyu yeeg siyaare yëpp di ko jëbal Serigne Mor di ko ñaanal suñu borom ngeen ko fi yàggal te wéral ko mu mel ne kàddu yi xam naa du gudd ndax kàddu yi seede la ak soññee ndax li fi jàll ci ay kàddu doy na sëkk sax ab soññee waaye li ñuy wax fekkee moom muccut te jotaay bu mel nii ñàkk ci soññee soññ ci wóorut kon yaay faal yi ak baay faal yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay bu rafet bii nga xam ne moom ngeen taxaw lu wax sax moom ngeen taxawul sëñ bi waaye seen bopp ngeen ko defal ndax Serigne Mor kenn ku ne xam na ne dafa askanoo ci ñoo xam ne liggéeyal Serigne Touba lañ xam ndax ku wax Serigne Mbaye Diagne xam ne liggéeyal Serigne Touba moom gaynde la ci woon may naa wax ne fii ci dëkk bi moo fi gënoon ràññee ko ci wàllu googu ndax lépp lu masam ci lim daan liggéeyal Serigne Touba ci fii ci tund wi da ko daan jébbali ki fi nekkal Serigne Touba yaakaar naa way juram Serigne Amar foofu rek la tegoon tànkam ba tey jii kenn ku ne xam na ne Serigne Mor bi mu jógee rek moom it dafa mel ne ku boole ñaari sas yooyu yëpp di ko doxee ak sasu boppam ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Mor bu fekkoon ne boppam képp moo ko tax a jóg duñ sax wax ne weesu na fii ndax moom damay faral di wax ne sëñ Mor ñun sax ñoo ko yërëm waaye li muy def moom jig na ko bu baax ndax ak yokkute képp la ko jural muy liggéey di jox Serigne Touba kenn ku ne xam na ne li amoon ca baawoon mooy kenn ku nekk di liggéey di def ci sa bopp waaye nag bi fi sëriñ bi ñëwee góor yàlla yi ànd ak moom topp ci ginnaaw ñoom dañ daan def lépp luñ bëgg mu bari rek dañ koy jox sëriñ bi ndax am na ko ma sa ñëw jox sëriñ bi hàddiyam mu ne ko sëriñ bi laaj ko ne ko xam nga sa addi nan la mela mu ne ko déedéet soxla woon nañ ko xam mag ñi sax duñu wax déedéet dañ naan ko soxla woon nañ ko xam mu ne ko da ngaa mel ne ku am koogus ndox
ñëw ci borom géej ne ko damaa bëgg ñu boole mu ne la sotti waaw fii ni yow boo xasee ba sotti kook ba rek yaa borom géej gi yéen a yam ci kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa noonu la mel waaw li ngay naw ba di ko yóbbu fu moom boo àggee moom dala koy fulal delloo la ko kon seen ànd bii nga xam ne moom ngeen ànd wala moom la ñu ànd topp ci ginnaawam du hasard du neen fii mu ne am na ñoo xam ne bul woon ak ànd gi ñuy ànd ak Serigne Mor Xaadimu Asnal Xadim di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñoom mën nañuy wax ne ci seen bopp képp la ñu nekk duñ masal liggéeyal Sëriñ Tuubaa te fii mu ne ñu ngi liggéey yu rëy te xamuñ ko te Serigne Mor ay jéegoom manees naa wax ne liñ ci xam rek lañ mën a wax waaye liñ ci xamul moo ëpp ndax moom mii dama masa firil ab murid saadix ne murid saadix mooy koo xamante ne si nii koo gis rek da nga jàpp ne kooku mooy sëriñam waaye sëriñam moom xam na ne moom mooy sëriñam waaye sëriñ Mor mii kenn sëriñ bu ne da nga jàpp ne xanaa kooku mooy sëriñu sëñ Mor waaye sëñ Amar de xam na ne moom mooy sëriñu sëñ Mor kon am murid noonu lay mel du am xaj du am seen fépp fu mu yaakaar ne bu fa ruuree ab goppam rek man faa bay na ko fa ruur kon yéen mbooloo mi it day mel ne foofu rek ngeen nekk topp ci ginnaawam lu mu joxoñ rek ñu ne ko bisimilah man dama koy faral di wax li tax du ma hésité ci lu ma sëñ Mor di wax damay xam ne lu ma wax rek mën naa nekk ndax mosuñoo ànd ak moom wax ñu loo xamante ni si nii bañ ko defee maanaam gisuñ ca lañ bëgg kon jëwriñ ji mel noonu soo ànd ak moom da ngay pare loolu soxna Sidi Gaye wax du wax takkaat laxasaay yi gën a góorgóorlu gën a jàpp ne nag liggéey Sëriñ Tuubaa dafay doog a jot ànd kook moom ndax moom day wax ngeen ko léegi seeni kàddu ku ànd ak moom doo tekk sa laxasaay te am murid it suñ waxee ñu ne diw faatu na mag ñi bu njëkk dañ naan diw dee na wala ñu naan diw faatu na wala nangam waaye am murid moom daan diw dafa wàcc ab liggéey ndax gis nañ ne li feek faatuwoo bañ takkalat sul la rek yow force da ngaa war a xidma kon faatu amut wàcc ab liggéey moo am nit ki dafa wàcc ab liggéey kon li feek ñu àgg foofu moom na nga xam ne amul lu ñuy noppal lu jóg rek dañ caa war a def suñu dara ndax ndigal yi ni ñu koy waxee saa su ñëwee day mel ne gaal gu ñëw teer ci sa wet nga la defal ci man soo defee ci man mu yóbbul la soo defee gaal gu teer nag nga yeb ko yaakaar naa bu ñu demee ba foofee lañ lay yebbil dana bari waaye su fekkee ne gaal gu agsi rek nga dënneerlu ko sa yóbbal dana néew kon nañ fas yéenee ànd ak moom gën a góorgóorlu gën a feddaliwaat suñu loxosaay ci lépp nag fànn yëpp ndax sëriñ moom ay waaram dafa bari waar wu nekk rek te nag waar yi ñu nekk moom manees naa wax ne dañ caa ànd ak moom waaye moom moo ca nekk ci lépp nag moo xam cere yi la moo xam tool yi la moo xam lépp lu ci nekk dañ naan lii mbooloo moo koy def waaye bu ñu xëy ba ci biir moom mii képp moo koy def loolu Amar Wade mi xam na ci lu bare bari kon ko ànd ak moom day mel ne dalay sagal rek Baye Ibrahima Ndiaye wax na ko fii ba tudd ci kàddu Serigne Saliou wax sëñ Fallou ak Senghor wax sëñ Abdou Lahat ak Abdou Diouf waaye Serigne Saliou dafa waxoon ne bindee fi ku ànd ak moom ku ànd ak ñoom ci yoon teraanga ñëpp topp la sëñ Mor mi nag dañoo jàpp ne ci yoon teraanga la ànd ak ñëpp ndax kenn ku nekk la muy jëflanteeg yow bu dul woon nag dalaa woo ci liggéey Sëñ Tuubaa sax da nga ànd ak moom rawatina nag lim lay woo moom mënoo koo gis ci biiram loo ko jox rek mu jëbal ko sëriñ bi waaw loo ko jox dañuy wax ne moom loo bañ mu dem ci loxol Sëñ Tuubaa moom bu ko jox waaw ku noonu Sëñ Tuubaa moom doo jege Sëñ Mor ndax moom loo ko jox rek Sëñ Tuubaa ko moom kon noo ngi wàcce foofu suñu kàddu rek ñu ñaan suñu borom def lii ñu teewe ko ay at yu bari te at mu nekk nag ñuy dolli ko lool di dolli ko lool dem bañ naan yaay faal yi daal immeuble yi sax ñoo ko tabax ci daara ji te loolu lu mën a nekk la ndax kat man bi Amar waxee ne mat nañ ñeenti téeméer yu manqué tuuti loolu dafa yéeme te ñëpp di ay soxna loolu yaakaar naa fi mu am bëriwut te lépp nekk ci benn dëkk kon nag yàlla na gën a barkeel rek yàlla nañ dem bay doon ay junni yu baree dëkk bu nekk am ñëpp nos ci benn buum wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Bay
jërëjëf sa taxawaay ci liggéey bi wax dëgg yàlla boo gisee fu mu dajee rek ñu jox la kàddu gi dañoo xam ni nga mel ci sëriñ bi yow moom sikkim nga rek gestu moo la yóbbaale ndax nangu gi nga nangu sëñ Mor ba fu mu nekk nga ne fa lu bari ngeen koy ànd bu la neexoon mën ngaa bañ a taxawee noonu kon moom xooluwul ak i rakkam dalay yëmale ak ñëpp kon loolu ak bëgg la bëgg gim la bëgg nag moo taxit jotaay bu nekk faw ñun ne sëñ Mbaye bisimilah te it soxna yi nga wax ak li nga wax si Mouride Sadikh ni sëñ Mor ni muy doxee ak Mouride Sadikh noonu lay doxee ba ma sëriñ Aliou Dior woowee ci bisam boobu ni ma la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملكت بربي مخجل الموج واليمين مدعي اللسيان سا أسل الفلك كالخمي رامي واجات للرب توجهات بحمد وسكر وهو لي كان بسكمي مرادي كوني عبد ربي خديما من أقاتبه بسكر والحب ساسمي مساياك يا كل لدى الكل خد جلات ولكنها جلت النسير والنسمي مقامات خير الخلق عن خير ربه مقيبة فالتقرأ عن سورة نجمي محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمد المعروف ومانع وبالاسم مخصوص مسؤول عن الوسم مجيب مجاب مرتد من كل داء مبيء وباس الى الحرب والحجم مدين جلاء انا رجنا معلل مليء ومصام من الناس والوحم مدينة علم مرتجى منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلمي ما لواني بنبي كل فاسد وسرت بيضا خديما بلا خمي من الله رب العرش بقي صلاته بتسليمه للوصال مخجل اليمين يلا ko yàlla nangu noo ngi leen di siyaara bu baax di leen jaajëfal ci liggéey bu kaw bi rëy bii nga xam ne moom ngeen taxawee yàlla dogal ñu daje woon fi daaw di santaat yàlla mi ñu dimbali ñu daje fi ren yàlla ñu fi daje déwén kenn bañ a manqué yàlla nag suñu jàmbar ji suñu borom gën a guddal fanam wéral yaramam moom nag yàlla dafa dogal moom Sëñ Tuubaa rek la bëgg te xam ngeen ne ànd gi ànd moom ci Sëñ Tuubaa biir nañu leer nañu naññ ne naxunu kon noo ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal moom daanaka dafa sori ci ñun ba du ñu mën a sori ci moom waaye boo ànd ak sa jëwriñ yàlla dogal mu dem ci kilifaam liggéey bu kawe boo xam ne du moom dong mooy dem ci sañam sa dama bëgg ñu bàyyi xel li may wax bu baax de du moom jëmmam ji rek mooy dem ci sañam sa kilifa yu bare ñu ngi ñëw ci sañam sa waaye ku demoon ca jataay ba gis nga nam mel ak la fa xew mu ñëw sëriñ bi nangu ab liggéeyam te kenn ku ne xam na ni sëriñ Amsatu Mbàkke da waxe bakkan jël xalimaam bind ca loxoom bu tedd ba
sëriñ Mor Diagne xaadimu asnal xaddim du ñëpp la ko defal de la ko waral seey gim seey ci sëñ Tuubaa ak liggéey gu muy liggéeyal sëñ Tuubaa tam ne fi moom ñu bari ñu ngi fa ñëw te sëñ am sa tappul leen garaat boobu kon moom nag du bàkk waaye noo koy bàkkul noonu noo koy bàkkul ba muy dem sëriñ Mor Diagne xaadimul xaddim la yóbbaale waaye bi ñu ñëw indaale nañ sëriñ Mor Diagne xaadimu asnal xaddim waaw loolu du yokk lu bu wér a wér kon nañu xamaat nag ki ni yàlla booleel léegi nag lii may wax nii dama bëgg ku jóg taxaw wax li may wax yàlla boo gàtt fan ku jóg taxaw wax lii may wax yàlla boo gàtt fan sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim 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 Mor Diagne xaadimul asnal xadim sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim Mor Diagne xaadimul asnal xadim sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim yéen ñi dégguma dara de ku ko wax yàlla boo gàtt fan jóg leen sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim waaw xanaa bëgg leen gudd fan jóg leen taxaw ma gis sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim waaw asnal sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim xaadimul sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim bëgg dem ajana sëriñ Mor Diagne xaadimul asnal xadim asnal xadim loolu Sëriñ Mor Diagne la ilaha illallah la ilaha illallah sëñ Mor ñoo ngi tuub tey jébbuloo may say
yépp yawa illallah la ilaha illa sëñ Mor jéggal ñoo yaram ñoo may say jaam yépp yawa illallah la ilaha illallah Touba rek tax damay wax ni Njaañ am nañ tawfeex bi ñu ko Serigne Touba joxee wante li mu def ci ndaw ñi ba soxna yii ku ci xool fanweeri at dañuy toll kon xam na ni sëñ Mor am na lu mu def ci ndaw ñi nii mu mel ne ba ku ko gis bëgg ko xamul ku ko bañ xamul ku ko bëgg moom ñëpp la ñamale kon nii mu mel noonu la mel moom nii la mel kon ku ko gis bëgg ko xamul ki am ñaari at xamul ki am juróom-ñaari fukki at fu ne mën nga ko faa yàggal moom laa gis ku yàlla may lim ko may gisu ci dara foo yëkkatee sa téléphone woo ko bu la gisul woo la téléphone moom laa gis moo koy def am na soxna si ni mu mel moo tax ñëpp topp ko ni mu yëge nit ñi moo tax ñëpp yëg ko te am na lu ko suñu borom jox te boo ko neexoon mu téye ko bala nga ko jot ab bëkk néegam wante xamut ab bëkk néeg kilifa yee ne Touba mu ni woon képp ku sant Mbàkke bu ma jaxasoo yow da nga xam man sëñ Mor Diagne jaxasoo na ak yow ba mu koy wax fii la ko doon waxee kon moom koo gis da nga naan Mbàkke la sant te Mbàkke la sant Serigne Touba du aw sant des koy liggéeyal moom dafa liggéeyal Serigne Touba moom nga bañ koog nga bëgg koog nga ñàkk ko bëgg moom fi mu nekk ma nga fa moom bëgg ko sa bopp ngay dimbali nag kon ne ko ñëpp ne dan te bañ koo cof man bëgguma ko cof ni mu mel na ko kon bëgg ko sa njariñ la da lay dimbali lii mu indi Serigne Touba moo ko wan ba mu indil ñu ko tegal ñu ko ñu dox ci mission boobu mooy xidma gi sëñ Bay wax na ko nii muy jëfale Serigne Touba man daf maa yéem lu ma yéem la bàyyi suñu yitte ñun bàyyi suñu soxla te mënoon a liggéey comme suñuy ndaw ni ñuy liggéeyee am leneen lu ñu war ñu ni lépp nit dana bokk suñ ñëpp di dox te moom mii la waaye koy xam nga ni kon ànd gi nga ànd ak moom dimbali sa bopp la ku jàpp ni boo àndee moom doo dem xoolal ñuy ànd ak moom dem rek barke sëñ Bamba dañuy dem te si kanam tu da ngeen xam ñun dañuy dem moo tax ñii ñoo tax lii ñuy wax ñu koy wax moo tax kenn ku ne fa nga téye ci moom téye ko sa fukki loxo ak juróom bu la ko kenn yàqal barke sëñ Bamba bu la ko kenn yàqal waaw ñii ñëw di la ko yàqal bàyyi leen te ànd ak moom lu mu wax nañ jóg lu mu wax nañ jóg lu mu wax nañ jóg jamono ji nag dafa naqare waxe te neex a waxe nag ñi Serigne Touba dimbali ñu neex a waxe lan nan bokk ñi Serigne Touba di dimbali fu Serigne bi waxee ñu jóg ñu ñëpp suñu jëfin suñu waxin suñu doxin àndandoo nekk benn di dóorandoo di sóobandoo doon benn bolok bu ñu ko kenn yàqal muy Baay Faal muy Yaay Faal yi koomul fulla nag dana la ko yàqal koomul fayda dana la ko yàqal ku farlu dana la ko yàqal yàqkat yi bari na
fii ñu toll nii ñuy liggéey Serigne Touba ci jamono ji ñu nekk ku amul pas-pas bu dana la ko yàqal te pas-pas bi Serigne Mor Diagne xaadimu asnal xadim yor ñëpp bëgg nañ ko waan bi ñëpp ko mën a am moom Serigne Touba moo ko jagleel sëñ Mor Serigne Touba moo la jagleel li nga mel munoo xamee kenn di jël sa alal di ko jox nit ñi di jël sa alal di ko def ci liggéey Serigne Touba xoolal daara yi nga yor xoolal projet yi nga yor xoolal makkaan yi nga xool li nga yor lépp sëñ Mor ak li topp si yow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الأمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله نونغي زيار بوكي في تيو يب di leen baalu xaq tey baal ñëpp aq te ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu boole jéggal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall te nangul nu sunu liggéey te laqal ñu ko fu mu dul yàqoo may jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Basir mi nga xam ne moom la ñuy xoole borom Touba di ñaan te mata ko sëkk nag ñu ñaan yàlla na gën a yàgg nu yàgg ci gannaawam te fu mu amee ndam ci borom Tuubaa rek ñu bokk ci ña ko koy may di ziyaare sëriñ Xamsatu Mbàkke Suhaybu Asadul Xadim di ko ñaanal yàlla guddal aw fanam te yokk ndimbalam ba jaloore ji may defal Sëriñ Tuubaa mu yaatu goo xam ne day kawe njortam te bu geesoo gis ñu ci gannaawam waaye di ci dekk Sëriñ Xamar Jaañ ibnu Sëriñ Bay Jaañ mi nga xam ne mooy sama wasila bi ma doxale sama diggante ak borom Tuubaa te mate ko sëkk waaye mboolem ay magam ak rakam sama baay Sëriñ Jaga Jaañ ak sama baay Sëriñ Moor su ma leen tuddee tudd naa ñëpp waaye njabootu maam Jaga Fatim gépp maa ngi ñaan suñu borom bàyyi leen ci sunu kanam te wëral leen nu yàgg doo wettili yàgg noo gunge ba fiit win am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii ak ñeme giñ ci ñeme te jël ko ci ñoom loolee sax barke maam Cheikh Ibrahima Fall may nuyu nag mbooloo mi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bii ten di ay yaay Fall ki Baay Fall ak i maam Fall yëpp rek ma teg ko ci loxob Sëriñ Amar Wadd ak soxna Siir Gay ñu jottali ma ko nag ba mu war a ëdd këpp rek fu fi nit nekk tey tudd woo tur yi bokk ci yéen rek wala aw ñaqam dem ci wala mu amoon ci yéene yàlla na ca jot muy cant ak ngërëm loo xam ne ci sama xol laa ko tibbee di leen seedeel ne jataay bi am naa ci mbégte loo xam ne kawe na sama njort ndax liqaaul xabibi ala al xabibi maanaam soppe bu daje ko soppeem dara daq ko ci àdduna moo tax su fekkente ne war na maa daje ak yéen bu ngeen xamoon bis boobee mbégte mi may àndal ak ni ma koy waaje te biir na ma ne yéen a ma raw kon loolu dañuy xam ne yàlla rek moo fa nekk te jotaay bii koo gis xam ne du ay caaxaan du ay folklore waaye ay nit ñuy def luñ gëm la ndokk nag bi ci dara génnul borom Tuubaa kon sant naa leen gërëm naa leen mu mel ne sama waxtaan ak yéen moom du doy waaye saa bu amee soññee rek lay doon sant ak soññee rek laa siq ak yéen ndax koo xam ne loo ko digal mu def te doo ko gis loo koy tere kooku sant nga siq ak moom ndax la nga ko yàgg digal tam daan ko def waaye soññ nga siq ak moom ndax li ko dese te bëgg a dara rëcc ko ci loolu rek mooy àdduna nag li nga weesu ak la nga jëm
ñu ngi leen di seedeel ne seen jëf yi rëy na lool waaye li muy rëy rëy gëm naa ne li ci xol yi moo ko ëpp waaye ndokk nag ba ngeen ko jëmee fa mat a jëme ay jëf mooy borom Tuubaa ndax képp ku ko mas a jëme say jëf rek ba nga delluwaatee ña nga nekkaloon te defuñ la nga def ñee nañ la kon nun bu nu yàlla suturaalee ñu bokk ci ñi nga xam ne ñëpp nangu nañ ne duñ noppalu waaye nangu nañ it ne saa bu noppalu rek Sëñ Tuubaa moo ñu sonal kon ndokk ndax sëriñ bi dafa wax ne allahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii yàlla mi nga xam ne moo yor ndimbal te moo wax ne in yansurkum allahu fala ghaliba lakum bu leen yàlla dimbalee kenn mënatu leen a not yéen a tim ñëpp loolu yàlla ko waxal boppam sëñ bi taxa ne moom yàlla dimbali na ko waaye defe naa gëm nañ ko de ndax ay wax moom féete kaw Sëñ Tuubaa bokkute ci fi mu toll nii ñu ne ko waaw lu tax lu waral loolu mu ne li ànd na ni kuntu saa nafin bi laa dararin bi ma yàlla dimbalee nit ñëpp dana ma daw dëgmal si ma def naa loolu bët yi gis nañ ko koo wax mu ne borom Tuubaa fii ne kuñ fii kappal Sëñ Tuubaa tax sëñ Mor Diagne ak coow lu bari lépp borom Tuubaa rek la bu dul woon moom duñ doon tus kon ndokk bi nangoo delloo njukkal borom Tuubaa ndax sa maam moo fi naw bay wax ak mbaaxam ba Sëñ Tuubaa ñëw ko nekkoon na fi te doontoon li mu doon kon bu Sëñ Tuubaa ñëwee la nekk ci moom mu mottale ko tampal ko garaat bi ba koo gis teg ko fa mu teg ngal la waaye delloo njukkal Sëñ Bamba war na wa kon dañoo war a fàtte suñu maam ngir Sëñ Bamba loolu mooy yoon suñ ko defee Sëñ Tuubaa def ci ñun la nekkoon ci sun maam ya comme neex nga di ñu fàttaliku comme naqari nga di ñu fàttaliku sëriñ bi moom noonu dong la sànq maa ngi koy wax Abdoulaye maa ngi ko booy xool yëf yi da lay yéem ba mu yàgg sa xel delluwaat ci la Sëñ Muntaxaa waxoon na Sëñ Basiru moo ko waxoon rek nee na Sëñ Basiru doon waxtaan ak ñoom ak guddi ci sëriñ bi ba mu yàgg mu mel ne ko xaalu daal di ñokk jug taw daana waaye sëñ bi da moom am na ful la noo ko def rek mu def la noona waaye ki nga xam ne noo ko def mu def la noona nga lànk ne yow doo ko jàpp waaye kon koo koy def sa bopp ñun kat yi lañ koy def téye di ko noyee nag fu ko neex nag mu yóbbu na fa moo nu may diñ am nii kon war ngeen maa sant waaye may itam lu ngeen ma sant rek war naa caa doole fukk jox leen ko ndax dëdul man du yéen sëriñ bee lu ma am ci sëñ bi yéen a waaye du ngeen am sëñ man a kon dañoo war di santante ndax sëñ Ibrahima Diop doo ko def daa ñëw sëriñ Tuubaa ñu siyaare ko sëñ bi ne ko ndax mos Ibrahima war ngeen a sant yàlla de mu ne ko Mbàkke di noo ngi koy sant sëriñ bi waxaat ko ba muy ñett yoon mu ne ko bu mu sañoon nga xam li nga xalaat ba tax nga wax ñu ko ñu xam ko mu ne ko xanaa loolu du weesul xam ne bu ngeen ñëwoon adduna ba dem te dajuwul leen ak man dara du leen jar mu ne ko Mbàkke wax nga dëgg de daa ko ne waaye yow war ngaa sant yàlla nag mu ne ko Ibrahima am na tax nga wax loolu mu ne ko damaa xam ne boo ñëwoon adduna ba dem te ñun ñu la wuy si nangu la gisoo ñu mu ne ko moo ne wax nga dëgg de kon yëf yi santante rek la waaw sëñ bi moom daa teg njariñam rek xëy na jëwriñ ñi nag mooy xëy na moo ko njëkk a gis am fit wane ko waaye ñi ñoo jàppale ko nag bañ mën a jot ci njariñ la sëñ bi ñoo ñaan nag sëñ bi nag ñoom ñoo ko bokk moo tax mën a leen tur wi ñuy wax sikk sakkuwoon ni ñun ab garaat la ndax danaa di ko wax ci samay wax ne leen kenn ku ne ba nga ganee jamono sa waajur wenn tur la la tudde maam caat dong la waxoon tax la ci nopp waaye la tax ñëpp naan mu xaddimaat nag loolu moom caata ko def kenn ku ne tur wan la fay wooyee yaa def la tax ñu la koy wooyee maa nga wax bu dee lu baax la muy tur lu baax bu dee ab sawaan muy tur lu sawaan rek waaye moom say jëf la moom kon suñu demee ba ne sëriñ Mor Xaadimu Asnal Xadim ab grade la man nag grade nag xëy na kenn koy takk waaye jëriñ dañ ko takkaloon nag am na mbooloo mu nekkaloon ci tool ba tax ñu am grade boobu mbooloo moomee nag fa jëriñ jàgg dana fa yóbbaale takk grade dong la dul def nag ab grade nag moom sëñ bi day wane ne ñii ñooy diw rek kon xam leen ne foofee fu ma nekk yéen nga fa ba jànnatul firdawsi nag te aka maa ñemet li may wax sama diggante gi yéen moom dama cee maslawut këfuma ci réewuma ci dugaluma ci kenn ahmadu rek billahi wal kitaabi moom dong laay xool seen jëmb yi yéen tam moom dong ngeen di xool ci man li fekk looloo ngi am nag
fu mu defoon mënuñ fa àgg rek dañ fa àggagut jataay bii ngeen def muy sant sëñ Tuubaa gi biñ koy def fii laa leen waxoon na ndabal teraanga ñi am sëñ Bamba woon na wax ba ma gis ko ndax wa fil umuri maa laa yubayyin am loo xam ne boo ko xamee suñu ko wax waaye boobu xaal jàpp noonu ba ma am lu ma yëg ma xam ne sëñ moo ko wax waaye sëñ naa ko junj ban demee ca màggal ga sëñ am sa yónnee ma ñaari ndabi teraanga man ne waa ndabi teraanga yaa ngi noonu ngir fanq xele nit ñi waaye teraanga yooyu sëñ moom léegi lay def ci dëkk bi ñëpp xam lii moom teraanga sëñ Bamba dong la waxtu wi nag jege si ne fi mu toll nii moo tax ma del siwaat pour ngeen xam ne kon lii ngeen di def sëñ Bala nee na ku jëm fenn dong lay àndal ci biir liggéey bi su ngeen ko àndoon ak man ñeneen dana jóge feneen ñëw ànd ko ak man ndax borom liggéey bi ko bëgg faaw ñu liggéeyal ko waaye nag ndokk nag bu leen tànnee ngeen nang ko ànd fii ku ñëwati seen gannaaw dong lay topp bu kenn ñëwatit nun dañuy dem waaye ñëppay ñëw nag ndax li ñuy liggéeyal borom Tuubaa nee na leen njaañ lay tàmbalee waaye dana yaatu de yi ngeen gis nii yëpp ay formation rek la moo tax nag coono bi moom faaw mu bari sëñ Bay Jaxate nee na muñal kem li ngay muñ la saw yiw di day li ngay sàkku ci muñ nga xay làqkat da ngay sàkku barkeeku yiw ak ngërëm ci yii nag muñey seeni ndam bul tawat defe naa ne jëmagu leen fenn fa barab ba jóge fa te wut aw yiw mu leen fa bàyyi wala wut fa ngërëm wala wut fa barke yii doo ngeen di wut loolu nag boo koy wut nag sëñ bi mënoo yam ak ñi wut adduna ak ñi wut leen ndax bokku leen ñaaña ñoom mën na la jàpp ab dof jàpp na nga bëgg dara ndax yow lañ bëgg taxul a jóg waaye yow yaa ngi leen jàpp ab dofa yow ndax yow li nga bëgg taxul leen a jóg waaye cër bu pënd wuree ndax damay wax ne kii wut adduna yàlla na ko am mais su ko amul rek perte na ndax adduna moom kenn du ci fay kenn moom waaye kii wut ngërëm nag lum sonn yàlla na daj ngërëm la rek gis nga bu ko dajee addunaam jag àllaaxiraam jag te adduna jëm doon wuti adduna jooju mooy ñu wut si xol benn mu boole ñaar yëpp téye fii ne ñi fi am ngërëm ñoo fi gën a jagle adduna te àllaaxira yi ñoo la ko dàqale moo tax sëñ Bay Jaxate ne kuy wut ngërëm lu ko dal nay wéy te bu mu ko tawat ku am ngërëm dëgg am sa jur te doo julañ nit ñi dañuy jula ba sonn doog a dajale ay gàtt yow nag da nga dajale ay gàtt loolu mooy nit ñi dañuy sonn doog am teraanga yow da nga am teraanga te doo sonn loolu ngërëm a koy def ngërëm nag dis ko am ci benn fan dis ko am ci menn at ki la koy jox moom moo xam kañ la koy jox yow wut ko moo la war rek mi ngi mel ni ki wut alal rek am na ñoo xam ne wut ne alal ba faa tëmuñ am na wut ne alal ba màgg doo ko am fa nga koy amee moom wërsëg la ngërëm it noonu dong la demee kon xam leen ne li Sëriñ Tuubaa bëgg yéen ci ngeen nekk ndax sëñ bi daa wax ne wootaloo nañ ma woote naa ñu wuy si wàcc nañ maa des ñu wuy sul wàcc naa ñoo des kon nun dañoo wuy si magum jëm na boo ko wuysee mun la lii laa lay doyee nga ne fa ko kupp la ma lay doyee sëñ bi nag yaataar sa bopp kon li bu nu wuysee sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa doyee nañ ci nekk te Sëñ Tuubaa nee nañu woon idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada nee na murit nag bi nga xam ne man moom laa woo ba wuy si ma boo ko bëggee xam xool ko benn it dong la am mooy ngërëmal yàlla loo ko gisal xamal ne yàlla du ko soxla gut waaye saa bu ko yàlla soxla bàyyi na lool dem wuti ko parce que xam na ne ngërëmal yàlla la muy wuti su ñëwee moom moo koy jagal li muy wut moo tax bi muy tagg saxaaba yi ci xuqa daa waxoon lam yulhihim bal sabatoo fil amri bil aswaaxi nee na ñoom la nga leen di xamee mooy ndigal lañ sax ba nag ànd ak sopp ndigal nag mooy comme li soxna jaar doon wax ci mag moom xam nga ki sopp ndigal mooy ki nga xam ne moom joxe na ba noppi dem joxaatu ko ndigal moom am lu ko naqari kooku dafa bëgg ndigal saxaaba yi noonu la meloon daal wax ne lam yulhihim xanu xina aswaax yi nee na ñoo dàqoon commerce waaye bu ndigal masaan jóg day daal tëj seen boutique tëj dootu am soxla bu ndigal la jeexut kenn ubbi waaye ñooñu te pourtant ñu ëppoon alal ñëpp waaye ñu ëppoon yàlla ñëpp ndax dañ leen a boolewut mais bëgg a boole yàlla ak adduna yàlla moom day dem du ko fa xaar loolu moo ñu gàllankoor néewun bul wut adduna waaye saa bu la yàlla soxlaa bàyyil adduna parce que adduna jooju ngi wut yàlla koy jagal moo tax suñu bay jaxat nañu gis naa la ngay dàq ab yaafus te dab ko tëla moo kon na ngay dabe njaxlaf te dàqula ko yow yaafus bi moom mi ngi nii nga xam ne boo ne bër jàpp ko yow nga ciy nang ba tey mën a fexe ba jàpp ko jàmbaar ji nga xam ne bu ne bëri dootu ko seen yow sax fu ko dàq bu ne bëgg ko téye
mooy adduna ak alaxira te boo xoolee noonu li ñu adduna jaral ñu koy sonn sunn ngir alaxira te jàpp na alaxira ñoo fa naa dàq ñëpp ay kër te adduna ji ñuy sonal sax mënuñoo fexe ba mu jag ñi ngi nax suñu bopp loolu du yëfu murit moo tax li ngeen nekk mooy ak murit wax naa ko yaay faal yi ci kasu rajo bi ma ne bu may xool seen activités yi ma gis ne du ngeen noppalu damay sant yàlla ndax ki ngeen àndal du koy naxaate waaye nag yàlla na leen fekk waaw ndax dama koy wax sëriñ bi ak yàlla dañoo bokk ay mbir mooy dañoo neex a liggéeyal naqaree liggéeyal li tax ñu neex a liggéeyal mooy moom duñ nax kenn loo liggéey rek ñu jox la ko loo dofe duñ la nax waaye li tax ñu naqaree liggéey nag mooy loo yeewoo yow mënoo leen a nax moom loo yeewu mënoo leen a nax ñun nag naxanteeg suñu tax duñu tax ci jóg kon nan fedd la waat suñu laxasaay wax ji si soxna si liggéey wax fii lisaanul xaal la xam naa dañ ko wax loo li ma xam ne liggéey mi ngi doog a tàmbale ak ay dëgg kon li weesu woon lépp nañ ko fàtte dama xam toujours ñun lu mu lomb nañ ko fàtte ñu ngi leen ciy sant bu baax nag ndax taxawaay mat na sëkk liggéey bi rafet na lool te Sëriñ Tuubaa positif rek moo ci jariñ lu lay laag lu tuuti rek amu ci soxla na positif rek kon xam leen ne ci Sëriñ Tuubaa rek ngeen jëm bu leen yox-yoxi bu leen xaddi bu leen tay adduna nag ba adduna sosé ba nëga ni lu fi nit am jëf moo ko may teen yéen a ngi jëf wa an laysa lil insani illa ma saxi loolu yàllaa ko wax doomu aadama lu mu jëf képp la mënut am lu mu jëfut te it jëfi jàmbur ji kenn du ko doo jox keneen kon xam leen lii ngeen di def dara neenu ci te da ngeen di wute ngërëmal yàlla foo xam ne ku ko wute am ko li xidma yi ma gis ngeen di ko def nii ak a dalum xel kon laxasaayu waat leen yàlla dimbali leen ci ba ngeen àgg foo xam ne ñëpp bàyyi na leen ci xel ba ko am soxla sax na yaay faal yi waaye yéen dem leen rek noor seen yiw delluwaat ndax booy wut yàlla li tax yàlla di la dënirlu suñu borom adduna ñuru ko maanaam sa kër alaxira lay jëkk liggéeyante ba noppi fii li ngeen liggéey lépp moom ma ngi koy denc di leen tabaxal su ca noppee nag ba àggal nag lay doog jublu ci sa adduna nag moo tax léegi njëlbeen gi ay coono képp lay doon ba nga ne waa xanaa man yàlla may liggéey dafa maa fàtte fekk déedéet fa fàtt lu ko gënee moom foofu la lay préparé moo tax foofu bu ñu fa demee ñaan xitma duñ fa jaar danaa leen jaar leen fay dem yéen seen mbir ci adduna laa ko réglé woon sëñ Tuubaa ko wax di bu yomal xiyaamee ban fab siraat gàtt ko ci kaw sawara nit ñi jànkanteeg njàqare ak tiitaange ndax kenn ku ne war nga faa jégg say jëf moo la fay jéggale ñëpp tiit ñu dégg ngeen kàddu goo xam day woote naadaa munaadin ayna ahlul xidma di ngeen ahlul xidma waaw ñu ne ko ñu ngi nii lil muslimina nag ñu daan liggéeyal jullit ñi ah jullit ñi daji jaam jullit ñi ngeen dem liggéey nangam marché bi leen kër jullit ñi rek mu ne leen yéen jaar leen fee yéen moom ci àdduna laa réglé woon seen i compte fa yomb doon li jël muslim loolu sëñ bi du yomb soo ca nekkee te saxta nag ndax yàlla mbiram du lu muy programmé waaye coobareem lay jëfe bis ba la xoolee ba gërëm la rek sa àjjana nappi yow da koy daal réglé benn yoon kun fay goon lay jëfe day wax këru say gay na mel na ma bëgg balaa koy mel ima bëri yëpp taxaw mu doog du adduna nag mu doog ci jublu ndax adduna moom yàlla du fi ñëwal boppam dafa yebale moo tax mu am programme su ko defee ma doog xool nag ñu lay booleel ci adduna ma day kii ñu daal tàmbali di liggéeyante sa mbir ngay liggéeyante gars yi doo xam ko liggéeyante ko ñu naan jiw daal waaye kii moom nangam fekk nag sëñ bi ki nit ñi joxe ki ñeneen ñi jox duñ bokk kon nañ xam ne li ñuy wut du lu ndaw du lu yomb ak xare nag ku ca nekk waaw ngay muñ ay jam-jam fa yàqutuloona wa yuqutaloona dana lay jam ngay jame mooy coono yi ngay jànkontal léeg-léeg ak jafe-jafe ak xat-xat yi ba yàqee sax seytaan dana la not ba nga jàpp yow ni ko xool yow seytaan bi nga dañ naan liggéeyal nangam ba noppi liggéeyal borom taa ba noppi lii dal ci fekk nangam loolu xel la yàlla xel du ko jàpp ndax sahaaba yi Sumayya mooy famille bi nga xam ñoom la njëkk a rey ci diine
pourtant gëm yàlla tax ñu rey leen te bi leen tiim di leen xool ñu leen rey yonent mi ngi doon jàkkaarloo naan leen muñ leen seen fay mu aljana bu doon loola kay xanaa yonent bi bët na bi mu yor moom leen sooy fam nekk yàlla doxalewul noonu moo tax ki yàq sam xel naan xool yaa nga naan da nga liggéeyal Sëñ Tuubaa ba def sa jafe-jafe yi xanaa Sëñ Tuubaa mënu ko liggéeyanti kooku ab xalaat lay doxe xel mënut a takk sëñ bi pas-pas mooy téye sëñ te sëñ bi bala laa fal faaw mu natt la ba noppi natt yooyu nag ku mënut a attan doo mën a téye pal ga moo tax ma ne leen nañ góorgóorlu tey liggéeyal borom Tuubaa Sëñ Tuubaa kenn ku ne la nga man la la liggéeyloo ñoo fi nekk di ñaan ay milliards liggéeyal Sëñ Tuubaa bala ngaa ñaan milliards yoo liggéey Sëñ Tuubaa su junni bi nga yor da nga ciy liggéey Sëñ Tuubaa ba noppi waaye kër ab junni ñu nga ko jox sëñ bu milliards ñëwoon sëñ bi du ko gis bu milliards ñëwoon adduna dong ngay dem tabax parce que moom ngay ñor ki na la liggéey Sëñ Tuubaa du xaar bu milliards ñëw koo xëy xam daa pare nag yàlla nag Sëñ Tuubaa jox ay milliards moom kon nag yéen moom da ngeen a pare ñu it dañoo pare sëriñ bi nag yàlla nopp ci suñu mbir yëpp sant naa gërëm naa fak cant yam nag fa laa tàmbalee man li ma leen daan wax itam nag soxna si dëgg wax na ko nee na sëñ ma du ma la wax ñaanal yaay faal yi daanaka jëru ko ndax mooy ñaanal sama bopp waaye may du ma wax yaay faal yi ñaanal leen ma ndax mooy ñaanal seen bopp te man saa bu ma amee ak yéen jataay bala maa tàmbali jataay ba laa leen di ñaanal ba noppi doo ko toog ak yéen jërë ngeen jëfati yàlla na nu yàlla jéggal ñun ñëpp te liggéey bii nuy liggéey it seen xel dal ci ndax du lu bees sunuy maam ca lañ nekkoon sunuy bàyyi nekk ci ñu ñëw ñu nekk ci waxtu wuñ ci ñëwee nag dañoo fekk yoon wi gën a yomb ndax aw yoon moom defe naa ka ko sañc lam ci daj du ko wax kon sëñ Mbay Jaañ amuñu fayam waaye sunu kilifa yi mënu bàyyee itam ñu nekk ci tool boobee ba ñu ñëw fekk leen ci ba luñ ci làmb mu woyof ñoom amuñu seen fay yàlla noonu leen yàlla fayal nun nag noo dese la xasaay gi fi mu toll nii ndax damay ko wax ñoom seen jaan wàcc na leen waroon lépp def nañ ko ñoom dañoo war luñ war a tey def buñu gisee seen ñu koy def ñoo xam ne ñoom bu ko doon def duñ ko mën a defe noonu te loolu ci lañ nekk loolee nag sëriñ bi lañ ciy bàyyee ak suñu bopp fa mu bëgg ñu àgg fa moom moo ko xam moo ko tam yàlla nañu fa àggaleel boppam yàlla na sëriñ Tuubaa teg ci yéen loxo bëtam ba nga xam ne comme que mas a xool tumuraanke jeex na ci yow adduna ak alaxira bët boobee yàlla nañu ko xoolal boppam sëriñ bi nag nee naa leen ñemewul bor dafa am fay maanaam woowuñu ba mu ñëw mu dem di wuti lu mu ñu jox dafa wut lu mu ñu jox ba téye ko doog a woote te koo xam ne téeméeri at yaa ngi joxe ba na gën a jeexale ko kooku kum dig sa xel war naa dal te Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba tax ma tardé sama maas raw ma Sëriñ Sidi Mbàkke nee na bët mosu koo gise noppi du ko dégg te lu tax seen taxawaay yi neex ma mooy su fekkente ne bala ñoo xam ni sëñ bi ma ne rek dañoo nettali Cheikh Ibrahima Fall mbaa ñu nettali sëñ Dame Abdourahmane Lo kon demee Sëriñ Tuubaa la ma yoroon da ko joxoon mag ña mu jeex waaye nun ñii day ndaw nag ñoo war a laxasaay sëñ bi jaral ñu ba sëñ bi wane ci ñun boppam ba bu ëllëgatee suñu morom joxe ci exemple ñëpp xam ne sëñ Mor mii de kii moom sëñ Tuubaa ko baax waaye lii du njàmbaaram man xam naa ne sëñ bi ci boppam la soob mu baaxeel ma boppam ndax daanaa koy wax nii mënuma fi gënuma fi maguma fi ndax fii laa juddoo ci njaañ gii kon xam nga gënuma fi fii laa yaroo fii laa jànge ñoo ma jàngal kon ëpp ma fi xam-xam kon kooku lam am ci seen kanam la ko amee kon ak njàmbaaram joxu ko moom bu defee ba jàppoon ak njàmbaaram moo ko joxe yéen da ngeen xam da ngeen nite ba xam ne ak njàmbaaram joxu ko mbaaxoog yàlla la ak coobeere sëñ bi nag moom coobeeram lay jëfe waaye bu la bëggee dimbali la muy njëkk a def ci yow sab xol lay fopp moom fees ko del dootoo gis lu dul moom dootoo yëg lu dul moom bëgg googu mooy tax nga mën koo defal li nga ko mën a defal fii ne nit ku ne mbir mu ne na nga ko bëggee fii ne seen jotaay bii mbëggeel gi yëpp moo tax mu jaral leen lii am na ñoo xam ne fii ne bu ñu toogoon tëj naa dem defee leneen adduna moom kenn ku ne la la ñor yaa nga ca waaye la la jaral yàlla na ko jar Sëñ Tuubaa moom jar na ko man nag sëñ Bamba la bëgg sama xol bii moom keneen koo defe ne ma nga fa ku dul Sëñ Tuubaa nekku fa loolu moom yàlla ko dogal damay wax ne lu dul borom Tuubaa du yàlla ci adduna mën naa ko muñ loolu moom
natt naa sama bopp xam ko maanaam lu ma cay def rek ngërëm laa teewu daal lu ci mënut ñàkk amut sëñ bi daal laa xam ne moom mënu ma ko ñàkk waaye dem naa ba xam ne moom itam téyal na ma boppam nag kon téye googu nag mag yéen ñoo ko bokk yéen moom nee naa leen fu ma nekk ci adduna fa ngeen nekk fu nekk ci àjjana fa ngeen nekk loolu moom ndax sëñ Bay Jaxate day wax naan mbokkay ka bokk ak yow xol say waxit di waxam seeni jëfit bokk muy sab bi ngay gaalam mooy mag yéen ñii rek loolu nag sëñ bi la namm ndax damay xam sëñ bi fu mu tànn nit ngir mu liggéey ko rek tànn na fa mbooloo ngir ñooñu ànd moom liggéey ba kon tànnee fi sëñ Tuubaa la waaye yéen tànnee fi sëñ Tuubaa ngeen loolu moom il faut ngeen xam ko noonu dong lay demee ndax wax naa ko fii ne ba may nekk ci daara jooy jàng sañ am sa naan ma yow de sëñ Tuubaa moo nu boole ak liggéey ma moom tàmbaligul liggéey bi man xamoon sa luy liggéey sëñ Tuubaa te fekk boobu tànn na yéen ñi pour mën ko ànd ak yéen kon du ma ci li ma sañ am sa naan du ma ci dara doo ci dara waaye may du ma ci dara du ngeen ci dara kon yàlla na sëñ Tuubaa gën a teg ci ñun loxo luñ def nañu ko xeeb liggéey bi dana gën a yaatu waaye dana gën a yomb waaw gan gii ñu séntu nag ba tax ngeen indi fi teraanga yi yàlla nañ ko dugg ci jàmm génn ci jàmm nu népp nan waaj laxasaayu ndax yëpp ci waajal ko dong la dem ci la bokk waaye bu soobee yàlla seen lii daa leen ko defal sëñ Tuubaa ba mu jeex takk insha allahu taala moo tax amu seen fay ndax bu dul woon yéen moom dara du ma jar waaw ndax mënu ma koo ñàkk te xaw ma fu ma koy wuti kon bu ngeen ma ko andilee dimbali ngeen ma yàlla na leen yàlla dimbali maa ngi jégalu bu baax nag su ma toppoon jotaay beeg mbégte mi mën naa waxtaan yéen ba bët set waaye du weesu jotaayu cant ak gërëmante ak soñante képp cant nag mënut weesu ak cant rek waaw sant naa leen sant naa seen wayjur sant naa seen i borom kër sant naa ñëpp ndax toujours dama koy wax nee na gone ak jigéen ñooyam fu nu yandu daa neex seen kilifa seen jotaay bi kon war na ne seen kilifa yëpp suñ ko mënoon ñoo ñëw toog seen jotaay yi waaye mënatuñ ko waaye ndox biñ amee ku leen ko mënal ndax al waladu min kasbi abihi doom dafa bokk ci paggutifu way juram kon soo dee def lu baax ba wàcce doo ko def waaye mënatoo ko na nga ko mënee woon gis sa doom joo xam daa toll ci digg dënn ya nekk la fa nga waroon nekk loolu lu mat a sant yàlla la ki am tawfiix mën caa ànd ak moom nag kooku moom nuurun xalaa nuurin la kon liggéey bu leen ci am benn complexe man de awma ko ci man bala kon a baax sax ma xam fañ may xeebe di xeebe la may def ma dem di ko fa def te xam li may def man lu mu doon ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mii suñu royokaay nee na liggéeyu borom Tuubaa bii loolu Ibrahima Fall wasin na dégg naa ko ci kon kooku la mu dégg gun ko damay wax ne sax damaa àgg ci ba booy liggéeyal sëñ Tuubaa te dégg goo dara sax yow jàppal ne liggéey goo sëñ am sa mii day ba ñuy doog a jóg nekk ca liggéeyu metti ya daana ma ko wax ne ma sëñ Mor day kii ñuy liggéeyal li fekk demagun ba dégg dof bi kii daal ab dof rek la naa nga moom bëggul dara ne li fekk dégg goo loolu xamal ne liggéey la googu ndax ñoom ñaar ñu sesi yoon ni muy sëñ Tuubaa ak Serigne Fall kenn ku ne dégg na dof bi laata muy am li mu bëgg yow nga bëgg am li bëgg sëñ Tuubaa te duñu la waaye dof waaw nan la kàngaadu sax yow rakkaajul rek waaye bu génn sëñ bi rek ñaa ko doon wax bis dana ñëwaat ñoom bala ñoo nitu yow yaa leen nital xool ko ci maam Serigne Fall kon jërë ngeen jëf loolu rek la leen di wax li suñ kanam nag mi ngi suñ kanam yàlla ngi ni ko téyel yàlla na ko sellal ba mu sellal mu jox na ko ñu jëriñoo ko mu jignu ñu bokk ko jullit yëpp jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu kon na ñëpp tàllal loxo yi rek